waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sunu yaay Aïcha ñaan gi mu waxoon yonant bi ne ko bu ma xamoon ne tey la laylatul qadr lan laa ciy wax yonant bi dani ko da ngay wax ni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. dama ko baamu ñetti yoon mooy yow yàlla yow yaay kiy baale bàkkaar yi te it da nga bëgg di baal nit ñi seeni bàkkaar kon nang ma baal kon yàlla nang ma baal loolu lay firi allahumma yow yàlla innaka afuwun yow de aji baale nga tuhibbul afwa te da nga bëgg ak baale di baal nit ñi seeni bàkkaar fa'fu anni kon yàlla nang ma jéggal samay bàkkaar. kon loolu fukki guddi yu mujj yi nit ki na bari lum koy wax lool ci guddi gi na bari lum koy wax